alif laam miim. mbokk jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di saari ñëpp tey ci àjjuma ji sunu bayaan dañ koy sof rek fi ñu yëkkatee ko woon jataay bi ci àjjuma ji jàll te mooy sëriñ bi li mu wax ci mbirum wàlliyu muy lu mat a bàyyi xel nag ndax jamono léegi ji da nga gis yooyu nit ñi niñ ciy xuuse day ëpp lool te loraangi rek la leen di jural. àjjuma ji jàll ñoo ngi yëkkate woon ci jataay bi sëriñ bi wax ni kalaamuhum iza dahaka ya balid fa qul kama qaala addaki abdul wadud kalaamul awliya lastu afhamu li anani ana wa hum humu. mu ni waxi wàlli daal boo ko xamul ba mu jaaxal la ba jommal la yow mi nga xëy ni bi aji ñaw nga waxal, wala yow mi nga xëy ni bi xamoo mbirum wàlli yow mi nga xëy ni da nga gàtt xel ba xamoo mbirum wàlli waxal rek la nitu yàlla ku ñaw ka waxal muy al abdul wadud. bañ ko laaje mbirum wàlli yu dafa waxal ni man waxi wàlli yu xawma ko ndax man rek la te ñoom fa ñu nekk ñoo fa nekk. boo ko di tënk mooy wàlli yu ñu fañ a nekk ñoom ñoo fa nekk te man nitu kese la di ana wa hum humu. ñuy doore tey fii la ñu tàmbalee qultu wa qad yuxaalifu l baadu ibtilaali daahiri sharci fa yaa baahul mala. nee na waliyu léeg-léeg am na ci ñoo xëy ni bi dañuy wuuteeg sharia te loolu liñ ci jublu mooy natt mbooloo ma. bu ko defee nag loola ñenn ñi dañuy diingat loolu wala ñu bañ ko te loolu lu mat a bàyyi xel la. ndax ku xool yonent yàlla Muusa bokk ci ulul azmi ba mu àndee Xudar seen ànd boobee te Xudar ni ko dooma laaj dara dañuy tënk ñëpp ñu bari xam nañ histoire ba, waaye daal ci yoon wa rey na ca nit moom Xudar, bënn na ci gaalu jàmbur sax, fekk na miiru jàmbur bu daanoo mu yëkkati ko. te lenn lu ci nekk boo ko dee xool ci wàllu sharia da nga naan lii kat dëpp wul ak sharia ndekete woote lenn lu ci nekk am na sabab. moo tax mu ni am na ci wàlli yoo xamante ni dañuy feeñal loo xamante ni dañ koy nattoo mbooloo mi ci wàllu saayir te boo ko nattee ci sharia loolu sharia da koy gàntal. loolu nag boroom xam-xam yi wax nañ ni li ci ëpp wàlli yi nga xam ne bii ñoom joxuñu leen digal ñu woo nit ñi nga xam ne ñoom doonuñu ñoo xamante ni bii ni dañuy woote nit ñi di leen topp yu mel ne loolu ci ñoom lay ëppee. ndax li aman ci yonent yi moo am ci wàlli yi. am na ci wàlli yoo xam ne dañuy mat sëkk doon lépp waaye amuñu ndigal ci woote wala yu mel noonu. mu ni qaala Muhammadu al-Ghalawi anabiga alay nicmatu latifu saabiga. sëñ Tubaa ni am na ku ñuy wax Muhammadu Ghalawi pett la woon. naabix mooy savant borom xam-xam bu fees del. sëñ bi nag nit yàlla yi kum ci tudd ci téeram bala moo jàll dalay ñaanal. moo tax mu ñaanal ko ni ko yal na ko yàlla defal moom yàlla moom mii borom ñeewante gi xéewal gu jot sëkk. as-saabiga gayin dañ koy binde saabix ni'matu saabix mooy xéewal gu jot sëkk. sëriñ bi nee na Muhammadu Ghalawi nee na wa man taarrada li shi'ri al awliya bi naxwi wal arud qat'an buliya. nee na képp koo xëy ni bii yaa ngi sikkal woy yi nga xëy ni bii wadi yàlla yi ñoo ko woy muy seeni téere wala yu mel noonu nga koy sikkal ko ci wàllu grammaire muy naxwu wala arud ak yaxu woy bi ba xam damm na wala dammul. nee na nga gis woy yoo xam ne wali yoo ko woy nga naan naxwu bi de daa juum wala arud bi de ni mu ko woye du noonu. buliyaa qat'an dégg li mu la wax buliyaa qat'an aw qat'an buliyaa dees na ko natt faw dees na ko natt mooy loolu faw dees na ko natt kuy def loolu faw yàlla natt ko. kon yu bare bari di ko bàyyi xel daal am na ci solo. mu ni fal intiqaadu fihim wilaaya wal intiqaadu minhum jinaaya. am pas-pas bu rafet ci wàllu yi topp ko déggal ko di sàmm la ko yàlla defal ci cëram nee na loolu day joxe nit ki wilaaya
waaye di leen di gëstu ci ñoom ay sikk nee na loolu tooñaange la sa digganteeg sa borom. xultu wa qissatu murid cheyqina fi junnatil murid tashhadu lana nee na man Sëriñ Tuubaa wax naa ni am na benn xew-xew xissa boo xëy ni bii dafa xewan diggante sunu sëriñ ba ci junnat akub taalibeem ci benn téere boo xëy ni bii ñu ngi koy wax junnatu murid. boo jàngee xissa boobu mooy seede lii ma wax léegi ci bañ di moytandiku di gaaral ci way walliyu wala ay téeréem wala ngay am ci ñoom pas-pas bu ñaaw nee na xissa boobu boo ko jàngee mooy seede lii ma wax. xissa ba nag sëriñ bi nit lu ko fii ci téere bi mu wax ni fa man araada ilma qadril awliya inda al ilahi al arsi fal taqtafiya athaarahum fi jazwati al anwaar fi dabbi an manasibil axyaar nee na képp koo xamante ni dangaa bëgg a xam dayab wàllu yi digganteeg seen boroom demal nga dem xeñtu di demal nga jàngi téere bu ñuy wax jazwatul anwaar aw jizwatul anwaar. téere boobu boroom mi ngi ko tuddee jazwatul anwaar fi dabbi an manasibil axyaar. gilin mooy matt gu xaw a dëgër nga def ko ci taal ba yàgg nga dindi matt ga wala taal ba dem na mën naa demal dem sax ba giim waaye moom mu des fa loolu la ñuy wax ak gilin goo xam ne dafay tàkk ci maanaam aar lépp loo xamante ni bii baaxu wali yàlla yii la. téere bi noonu la ko borom tuddee. sëñ bi nag ku bëgg a xam jeexintilu wàll yi ak day wàll yi demal nga jàngi téere boobu. kan moo taalif téere boobu li Seydil Muxtaar sil asraari alayhi ridwaanu illaahi baari gis nga ko ne Cheikh Sidil Muxtaar moo ko taalif. Cheikh Sidil Muxtaar moom nga xam ne bii boroomi sekk boroomi mbóot la woon. maa ngi ñaan yàlla man Sëriñ Tuubaa yàlla mi aji bind ji yal na ko gërëm. sëriñ bi wax ni lakinnama maarifatul waliyu asaabu min maarifatil aliyi li fi nekk nag mooy xam waliyu moo gën a jafe xam yàlla. nee na xam waliyu moo gën a jafe xam yàlla. lan moo tax li annahu jalla kamaaluhu dahar bila xafaa'i inda kulli man nadar. nee na ndax yàlla moom yàlla matuk yàlla gi daa doon lu feeñ ba ni fang ci lépp loo xool rek nëbbuwul bila xafaa inda kulli man nadar ci képp koo xam ne yaa ngi settantal loo xool danga cay gis yàlla boo dee kuy settantal moo tax yàlla xam ko jëfewut. waaye nag waliyu amal waliyu fa huwa soktiktaam min aysu ma yakunu fil anaam li aklihi wa shurbihi mal wara wa gayri dayni wa yulaaqi darar. nee na waliyu nag li tax mu jafee xam nee na foofu soktitaam day nëbbutu iktatama yaani day nëbbu fépp foo xëy ni bii nit ñaa nga fa wala lu nit ña nekk da cay nekk li ci ëpp te loolu lépp daf koy nëbbutoo ndax buy ñëw mën naa lekkandoog nit ñi li nit ñëpp di lekk lay lekk wala sax mën naa dem di togg di yàkkal nit ñi di leen jox wala muy séddale dab yi la nit ñi naan ci lay naan di naanandoog ñoom ñëpp. wa shurbihi maal wara la wax nee na wa gayri dayni wa yulaaqi darar ak lu bokk sax lekkandoog nit ñi ak naanandoog nit ñi ak toggandoog nit ñi ak yeneen sax te la ci tegu dañuy dajee ki lor nga naa waaw kii nu mën a nekk nit yàlla bu mu nekk nit yàlla ndax lii dina ko dal ak nanga wa yulaaqi darar xam nga kooku boo fekketi ni doonu ku yàlla dimbali te téeyoo mën nga caa fakkastalu wa yulaaqi darar day lekk di naan di ànd ak nit ñi di yëpp te lii dal nit ñi ci yoonaak ak i lorak ak i naqar lépp da koy dal ndax soo tiktaam day nëbbutu. nee na Sëñ Tuubaa ni daal wali yu daal raisun fi qadri dil jalali fa laysa yadrihim siwal ashkaali. nee na dafa mel ne ay séet lañ yoo xamante dañ leen a dajale muy séet yu bari yàlla moo leen dajale
ca wutal leen pavillon boo xam ne moom yàlla pavillon bi pavillon wali yu rek la nga xam ne ñoom rek ñoo fay nekk. moo tax fa laysa yadrihim siwal ashkaal kenn mënu leen a xam ñoom wali yu kudul wali waaw nee na wali rek a ko mën a xam. kon rek li war mooy jaam bi daal koo gis rek rafetal ci moom njort boo ko mënee teral nga teral ko boo ko mënee ormal nga ormal ko waaye yenn ñammiir yu xew léegi jamono léegi ji wala nit yàlla ngay wax ci ñoom loolu alkande dong lay jural nit ki yeneen ci yàlla musal. nee daal wali yàlla leen tànnal boppam ci coobareem ber leen foo xëy ni ku bokkul ci ñoom mënu xam ci ñoom dara ku bokkul ci ñoom bokkoo ci yamal fi nga war a yem. mu ne wal kullu min lahu nuuraani kama bii nassa suna irfaani te nee na li ci gën a doy waar waliwu yu nekk am na yaari leer ni nga xamante ni ñi xam yàlla te boroomi xam-xam yu ragal yàlla bind nañ ko seen téere yi wax ko. ay li ma ci jublu nuuru jalbin yajlubul marxuma wa nuuru salbin yatrudul mahruma. nee na wali wu nekk am nga yaari leer goo xam ne bii da lay xëccal képp koo xam ne bii yërmande yàlla ñeel na ko képp koo xam ne yàlla nar na ko yërëm rek bu jamonoonteeg wali woowu rek wala doonte fekk ko sax da koy nungul. waaye wali yu am na leer goo xam ne da koy dàqal képp koo xëy ni bii ni yàlla xañ na ko yërmandeem. kon lii lu mat a bàyyi xel laatam sunu ko gii nag muy Cheikhuna Cheikhul Xadim dafa bind ci yu bare bari di leeral maanaam képp koo xam ne bii rek xolam jublu na ko yërmande yàlla ñeel na la. bokk na ci rek ci kaana xaqan alaynaa nasrul muminin qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. bari na ay abyaat lay tegtale ni kon leer googu nga xam ne moom la àndal moo koy xëccal képp koo xam ne bi yërmande yàlla ñeel na la. waaye nuuru salbi bi te moo koy dàqal képp koo xam ne bii rek wedd nga yàlla. loolu mboolem wali yàlla yëpp nit yàlla yëpp kenn ku ne am nga lool. kon bul ci sikkal benn wali benn nitu yàlla benn tariqa kilifa ga bul ko sikkal ndax yàlla def na ci moom ay secret ak i mbiram. mu ne fa kullu man sadaqum fil xaal fa sunti fa'in bi nawalil wali. nee na wali yu Sëñ Tuubaa wax de képp ku leen dëggal fa saasa da nga jariñu ci may yi nga xam ne yàlla moo koy mayee. kon dëggal leen rek mooy li nga xam ne bii moonu war. nee na lakinama inkaaruhum laysa jaza lahu siwa rada fa raai arrajaz. nee na waaye di leen linkaar di leen weddi ku koy dëkke sak pay mooy lan alkande tuskare torox. moo tax Sëñ Tuubaa ni bàyyil xel woy wii ma woy te mu nekk rajaz fa raai arrajaz. woy wii ma woy di la wax mbir waliyu sàmmonte la moom bàyyi ko xel bu baax. kon daal li war ci jullit bu mën di doon koo mën di gis rek ormal ko ndax xamu kenn ku ci ne du jaam bu ci ne li yàlla def ci moom. wa fadalna baadum ala baadin yàlla dafa gën a leen ko ci lépp la am. kon nag li war rek koo gis rek rafetal na ci moom ormal ko jox ko wàccuwaay ba nga xëy ni bii moom la yelloo. kon fii la ñuy teg suñu loxo di ñaan ci yàlla yonent bi ci barki nit yàlla yooyu awliya yàlla yi yal na yàlla feegul lépp loo xëy ni bii du ngërëmal yàlla yal na yàlla saxal ci li nga xëy ni bii mooy ngërëmal yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaanillah ba ajuma ak jàmm.